nekkal nit sois sage et respecte les gens. te dama ko def ay ma ko doo ko day jaawale ak paysan paysan la rëbb. Pourquoi nga toj bopp jàmbur bi tu veux devenir un voyou c'est ça andi nga bëgg a nekk. Moussa Ka déedéet du ma doon bandi tapet la ay sama taari dagg na Moussa Seck tàngal na sama taari. Gardien c'est bon vous pouvez retourner à votre travail. Merci monsieur Seck jërëjëf maa ngi dem. Silence sortez vos livres de lecture maintenant. salaamaaleykum. Gardien yow la day waxal de salaamaaleykum. Xoolal duma sa morom de bul ma nuyoo di demal sa yoon. Gardien nag histoire daf day jeex ma la dee tooñ kay nee naa la bal ma doo ma dee bal. Xoolal bul ma fondoo de jugal fii booy demal sa yoon bëgguma problème. booy bi dama ko bàyyee noonu xam naa fu muy jaar dama koy kocc xam naa ni ma koy def xaaral rek. Boy. Taxawale woo. Taxawal. Tey yoroo l'esper de. su ma la jàppee rek ñapp sa xol. Toogal foofu ba ma jàpp la. Taxawal. L'esper. Amadou nanga def ça va. taxawal bul buuse bu dee góor nga rek waxaatal li nga doon wax sànqa répétal li nga doon wax sànqa. Mani nanga def yaa ngi si jàmm yaa ngi doxal école man de dama doon dawi rek jaar côté bii nii yaa ngi si jàmm naka sa papa mi ngi lay toppatoo bu baax a baax naka mère bi ceeb yee ngi neex. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii pa dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen